bismillah. Haji Omar. حازم سلام مرحبا marhaban Sylla moo ngi nii. ziar naa la xaaj Omar ziar naa la si loo nekk si la affaire naka yitte yi maa ngi fi rek yaa ngi am tawfiq alhamdulilah xaaj monsieur abillah du yomb mais si loo nekk mais monsieur tey da ngaa changé non du tey de tey dama changé koor gaa ngi ñëw instant yi moom focus diine ji rek solu Tijaan dëgg nga kii ku ne xam na ko xaaj bi moom dafa rafet xaaj monsieur xaaj mooy Haji Omar ku ko mais yow lan moo la àndale kii laa xamul may awukatam awukat instant bii moom programme koor gi yëpp encaissé nañ ko instant ko am programme te woo Haji Omar ak Haji Misane yàq nga ko dama bëgg nga bégal ko si Cheikh Tidiane tuuti ma aw ko de grand sama waa ji kon ñu lay siyaar yow rek la ñuy toog nuuruhu aw waa ñi est-ce que wér na bu ko defee kon jaaro bi nii yéen soxna yi seen jaaro moom ma nekk nii seen bu ndaw lay doon simple macha allah soxna yi bu dee góor yàlla yi ñoom moo nekk nii comme bi nekk sama loxo ولل الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال بين لم يزل نوره بعين إلهي في انتقال في الكون بعد انتقال ثم حتى حلت وتجلى نوره في عبد الإله هلالي عاشقة نساء يبذلن أموالا له من عدل البهاء والجمال مضر نجله وإلياس محمود ريكة ما خزيمة الأبتال وابنها كنانة نذر ينمي مالكا أصل في رصاف الختام Sylla man maay téye xaalis bi شيخ تجار Cheikh Tidiane bu dëgër bi mënoon noppi Sylla bul yàqal sëñ non man moom am war ngaa xoolaat waykat bu baax de awkat bu baax de kii li muy wax nii amul dama ko si harmonie déedéet ban harmonie awoo naa wayaata non non waxal ñoo ànd sama daal waaw na Omar ñëw Omar kaay non non Omar fi lay Omar kaay Omar wóor na Omar barke bàyyi wóor nga Omar lu bëgg ma dellu fu ma dellu woon Sylla yow yaa ma woo waxal li nga ne damay dem non non jarul toogaay toogal jarul toog wax ma li nga may wax damay dem sa passeport bi li récupéré naa toogal yow da ngaa bëri problème bëri télé nga da nga waar baay sa passeport waa ñi est-ce que wér na récupéré naa ko naka waar yëpp jël ko détail yëpp jël ko waaw ins bi damay waajaat su comprendre nga jël naa sa passeport may na la visa may nañ la visa may na la visa li jënte naa ko xanaa waxoon dama bëgg nga yaru su comprendre nga danoo war a dem bientôt incha allah bis bu demee si demee ba xam ne dara desul lu dul daj beeg yooyu noonu dinaa la wax jour beeg date beeg yëpp kañ la ñuy dem mais monsieur ne damaa bëgg nga tranquille nga yaru nga nekk nit non man kay yaru naa waaw baax te du ñooy ànd dem si ñooy ànd dem si kañ si koor gi la ñuy dem si koor gi incha kon kay amul woor booy dem da ngay wóor waaw mais si weer koor la non chinois moom duñu woor moom Sylla dañu wax yow doo chinois non quoi garaawul nangul naa la dinaa woor parce que lii gis naa ne coono yi ci daj xam nga parce que may visa yombul ñu may la visa moom yombul xam nga rawatina visa Chine léegi benn affaire moo am non Sylla teraanga gi nga defal teraanga nga ma defal teraanga moo koy fay laa dem nga nekk di toj samay mannequin samay bagage ku koy yàllaay bañ man samay mannequin mooy sama xol yow nitu kase nga yow nitu kase nga yow góor nga garmi nga noonu la mais xam nga la laa bëgg nañ jaar France sama doom bàjjen bi bu ñuy dem Chine ñu jaar France buñ jógee France dem Espagne si ñoom mbay ñoom ladda mafia bi foofu noonu nañ fa jaar
ñu bëggee leen ba pare. Chine nga jëm escale Turquie kese nga am. boo non non waaye mais non buñ. wala Dubaï wala Maroc non escale yooyu nga. non c'est là may ñu visa moom taxul ñu ñuy wax dañuy limité fii ngeen di jaar wala. mais yow nit nga. mais nañ jaar Espagne ak wala nañ bàyyi France bi jaar Espagne ci ñoom mbay mafia bi. mais c'est là waa léegi dematoo. la mooy dematoo. non non si laay visa bi jëndoo ko de. non non visa bi jëndoo ko dañ la ko may. waaw non non visa bi jëndoo maa doon def lépp monsieur le gën a place. da nga may daax. monsieur le gënal lii gënal lii. mais visa bi dañ la ko dañ la may visa bi waaye waa sama passeport léegi nag sama passeport non non sama passeport monsieur le mën ngaa génn place wala sama passeport waa léegi c'est là xool leen sa visa xool leen visa bi nga jox ma sama passeport commandant Diop laay woowee sama yaay dafa soof waay nit fi di yóndee rek jàmm waay déet waay grand. mais si mais wax da lay yóndee rek ma si kër gi xaalu see. ay sama yaay la sax mais moo loolu gars yi day yóndee rek est-ce que xam nga kuy yee. booy waaw xam naa kuy yaay la ma gën a xam kuy yaay yow yaay mooy nit ki la ëmb juróom-ñeenti weer da ci yow lu ne muy nakari di neex. ay bu ma sono waay booy mbëggeel bi yaay am ci doom dafa jégg dayoo nit mënu ko natt. yaay la doomam di def naka sudul noonu sax mu xam ni doomam moo ko def ba ñëpp xam ko mu taxaw défendre ko. yaay barrage la protection la dafay aar ñu bëri bi seen yaay génnee àdduna ci leen tàmbali daj ay coono. te amaana bu fi nekkoon loolu ñuy dund du am. àdduna ku ne mënu la gunge waaye dafay am fu muy yem sa yaay mooy seen nit boo xam ni da lay gunge ba nga egg. te heure boo gestoo gis ko sa wet ndax du la bàyyi benn yoon. nañ gën a fonkaat suñu yaay yi am na ñoo xam ne am nañ lépp mais amuñu mbëgte ndax dañoo ñàkk seen yaay. boo leen laajoon àdduna ak li ci biir ñu jox la ko rien que pour gisaat seen yaay même bu dee benn yoon sax ci seen dund. kon yow mi nga xam ne sa yaay moo ngi sa wet ngay xëy di ko gis bu ko sàgganee ndax balaa nga doon xam valeur am mu jugee fi ngay rëccu te boobu dafay fekk jëf wees. kon nañu gën a fonkaat suñu yaay yi te profitoo ca ba ñuy dund defal leen luñ mën ak luñ mënul. seen yaay yi yal nañ gudd fan ba ngeen teral leen. ñi nga xam ne seen yaay yi dañoo génn àdduna yal na leen yàlla yërëm te xaaral leen àjjana yàlla may leen xolu muñ ngeen yàgg fi di leen ñaanal. salaamaaleykum nuyu naa leen di leen ziar tey nag nee naa la dama leen indi seen boutique Jàppandal mobile waaw Jàppandal mobile bi leen di jaay tous les accessoires téléphoniques Jàppandal mobile bi leen di jaay ay téléphones yu dëgër ay téléphones de marque bépp marque téléphone boo bëgg nee naa la mes amours am na biir boutique Jàppandal mobile dañuy jaay ay Samsung yu baax Samsung boo mënta bëgg da nga koy daal di am foofu am nañ ay Tecno am nañ ay Itel KLC am nañ Spark 10 am nañ Spark 20 am nañ Pop nee naa la dañoo daal di meilleur yow mi nga xamante ne ni da nga yore sa téléphone ba yàgg nga bëgg ko changer nga bëgg a essencer téléphone ma chérie da ngay daal di ñëw ñoom ñu defal la essence bu mucc ayib bépp marque téléphone boo bëgg am na biir Jàppandal mobile. Jàppandal mobile nag mi ngi fii ci Touba marché Ocass nee naa la si buntu maquette bi serrant bi moo nekk Alioune ma jox leen numéro de téléphone moo nekk 77 337 94 95 nee naa la Jàppandal mobile daal soo bëggee ay bagages yu mucc ayib soo bëggee accessoire téléphonique yu mucc ayib da ngay daal di ñëw foofu. dañuy jaay chargeur dañuy jaay protège téléphone dañuy daal di jaay ay écouteur dañuy daal di jaay ay batterie yu dëgër dañuy daal di jaay sax ay airpod original airpod yoo xam ne bu da nga si mën a wuy téléphone da nga si mën a diglu ak sa téléphone nee naa la ak Jàppandal mobile dafa ñëw pour yembalal leen lépp le numéro encore une fois c'est le 77 337 94 84 77 337 94 84 mën ngeen daal di woote heure bu leen neex da ngeen ñu daal di jot Jàppandal mobile est toujours là pour vous merci.